Jërë ngeen jëf si seen ànd groupe Docteur TV. Tey ñu amaan mbégte ak kontante di ñëw ci seen rubrique santé yi nga xam ne moom lañ jagleel weeru koor bi. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy feebaru estomac yi, maam feebaru mbàq yi. Jàpp naa ne sax defoon nañ si benn waxtaan spécial, mais comme que dafa nekk cas particulier si weeru koor bi, ñu bëgg leen a jox quelques conseils rek. Ñu xam ne feebaru estomac comme niñ ko waxee woon bëri na ay xeetu feebar, mais bi ñu si gën a ràññee mooy bi nga xam ne moom lañ naan ulcère. Ulcère nag mooy bu fekkee ne mbàq li am na góom. Mbàq loolu bu amee góom nag ñun ñëpp xam nañ ne góom dafa ragal bërëb bu wow, ba tax na bu fekkee dafa wow ñaari mbàq yi mën nay frottewoo, te bu frottewoo li nga xam ne mooy déclenché benn douleur dafay am. Ça veut dire que bu fekkee ne mbàq googu amul benn xeetu ñam, fekkee nga woor, loolu nag mooy déclenché, mooy tax nit ki bu wooree da ngay gis ne diggante ñaari ween yi si wetu yax boobu day mel lu tàng jiir, mën na dem sax ba jox ko ay métti boo xam ne dafay tar trop. Te it ulcère bala ñu lay wax ni nit ki da ko am, il faut nga def benn rajo bi ñu naan fibroscopie. Fibroscopie benn rajo boo xam ne la raakool bu ñu dugal sa gébin mu dem caméra biir bi, ñu mën a confirmer ne yow da ngaa amee li nga xam ne mooy ulcère. Ci gaw loolu ñooñu dañ leen di trait ñuy woor si diggante bi nga xam ne moom la ñuy defee seen i traitement, ndax góomu biir munta ànd ak xiif. Waaye nag li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy nit kooku saa su nekk dafa war a xam ne wurta jël ay propre décision rek ne man kat mënumaa woor parce que damaa amee ulcère wala xeet yooyu. Kum man di nekk tamit nit ki bala nga koy décider ne ko wooral wala bul woor, war nga koo defal au minimum li nga xam ne mooy fibroscopie. Bu fekkee ne nag koo xam ne yàgg naa amee ulcère nga xam ne mën na dem sax ba am ay complication, kooku moom jërul sax ñu naan ko da ngay defaat fibroscopie wala déet, waaye kooku mën na continuer si ñàkk woor, ndax complication ulcère lu mel ne ay stenose pleurodiodonal, lu mel ne estomac boo xam ne dañ koo dafa amoon cancer wala xeet yooyu, ñu dagg ko wàññi ko ba nga xam ne daanaka li muy duy dootul bari, ñooñu daanaka koor daf leen di wàcci. Waaye am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne aussi lu mel ne ay hernie nga xam ne estomac bi dafay génn zone bi nga xam ne moom la nekk, muy zone abdomen bi nga xam ne bu boobaa mën na lay fat ak yooyu. Loolu nag ça dépend ci tableau bi nga xam ne moom lay wane. Waaye li ci ëpp solo daal mooy ulcère moom bu fekkee dem nañ ba confirmer ko ci wàllu fibroscopie, kooku woor daf lay jàpp fii ak góom boobu di wee. Kon di leen sant, di leen gërëm, di leen joxaat dig ndaje si beneen rubrique santé.